الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الفاتحة, l'ouverture, la première sourate du Saint-Coran. Ça, c'est pour les enfants, primaire, seconde, et les adultes aussi, qui n'ont pas pu apprendre le Coran en arabe. L'ouverture, au nom de Dieu, pour ne pas dire d'Allah, pour ne pas liaisonner la lettre D, la lettre A qui est Allah. C'est pour cela que je dis au nom de Dieu, le tout miséricordieux, le très miséricordieux. Louange à Dieu, Seigneur de l'univers, ou le Seigneur. Donc, en arabe, ici, il n'y a pas le Rabbil Alamin, Seigneur des mondes ou Seigneur de l'univers. Le tout miséricordieux, le très miséricordieux, maître du jour de la rétribution. C'est toi seul que nous adorons. C'est toi seul dont nous implorons secours. C'est toi seul que nous adorons. Et c'est toi seul dont nous implorons secours. Guide-nous dans le droit chemin, ou guide-nous sur le droit chemin, le chemin de ce que tu as comblé de faveur, non pas de ceux qui ont encouru ta colère, ni des égarés. Amen. Ça, c'est pour les enfants. Mais pour terminer, j'ajoute un vers des écrits de notre Sauveur, un vers qu'il a écrit par la lettre du Ramadan, du mois de Ramadan, Ramadan en arabe. Il a pris, le cheikh avait pris la lettre mim du Ramadan en disant Madda, Maddatu, en disant Maddatu. bil muxtaari lillahi yadi kii li tax ma koy waxee nii dama bëgg xale yi mokkal ko en arabe. lettre mi mu Ramadan la wax ni madatu bil muxtaari lillahi yadi wa maddalillahu jaza al afyadi. ma bëgg xale yi mokkal ko en arabe. lu ko tedd ki wax ne tàllal na loxoom jaarale ko ci yonent bi, tàllal na loxoom yàlla waaye ci yonent bi la ko jaarale al muxtaar mi yàlla tànn. waaye bi mu ko defee ba noppi nag yàlla itam daf ko dal di nangu loxoom nag tàllal ko loxoom moom it jox ko ay récompense yi ëpp njariñ. yooyu xale yi la bëgg a tàmbalee ñoom loolu di leen ko offrir et ci weeru koor yi ndax xale yi nga xamante ni bii seeni parents dañ leen di jàngaloo nasaraan rek duñ leen jàngaloo arab, duñ xam lu ñu jullee, duñ mokkal sax Fatiha. moo tax ma leen koy waxal ci français bi nii tàmbali ko nag ci guddi àjjuma bi ci weeru koor yi. waaw di ñaan ko tedd ki moom mi nga xam ne moom la yonent bi doonuloo alquran yàlla doonuloo ko waaw bu ko defee nag rek ñu taatan ko ci yërmandem ngir xale yëpp nag, waaw ngir xale yëpp intéressé wu ci nag, ngir ñu jariñ ci seeni parents ak seeni professeurs yi nga xamante ni bii ñoom it jànguñu arabe français rek lañ jàng, ñëpp bénéficié wu ci. Wasalaamu ala man ittaba'a al huda.